yéen ñi safoole Talibé Sonko TV dalate leen ak jàmm ci xibaar mu mel ni rek ni ki démb ci guddi foofee ca diwaanu Kër Massar nag foofa sànni battu rek du tëj mu mel ni rek seen maire bi la di Bilal Diatta nag ñoom daal nañuy ànd ak moom nag wër koñ ba nag daal di koy rajaxe mu mel ni rek jamono ji daal ñoom ñi la daal ñu ngay waajal campagne yi bu baax a baax di wax na rek yeneen coalition yi Sonko seen baay la ñoom nag jamono ji humiliation bu métti daal lañ ko daal di booleel mu nekk nag campagne yoo xam ne mu ngi doog a door nag jamono ji waaye mel ni rek askan wa nga xam ne ñoo nekk ca Kër Massar daal dañoo daal di rakkaaju nag jamono ji nag ngir rek daal di fas yéene amal élection yu am solo waaye itam campagne yu doy waar ba tax na rek kon jamono ji ñoom danañ wàcc terrain ba nag jamono ji nag ñoom jamono ji Pastef 100% mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la jamono ji ci réew mi ni ki démb ñu gis rek coow li bëri lool ci réew mi mu di rek dorop campagne ci njiital Cheikh Thioro Mbacké Touba waaye itam ci Dakar ñu gis rek ki nga xam ne moo di Cheikh Bara Ndiaye ni ki démb mu rajaxe bu baax a baax jamono ji nag mu mel ni rek képp koo xam ne rek daal di ngay bootu ci ginnaaw coalition bi nag jamono ji da ngay daal di programme wu takku ba jëkk rek ànd def wenn say fas yéene liggéey ci campagne yi lu rëy rëy ñoom nag waa Pastef la ñu bëgg rek moo di 30 députés yoo xam ne rek ci Pastef lay daal di jugee maanaam 140 députés rek la ñu soxla ñoom kon jamono ji ñu ngi leen di ñaan rek ngeen di abonné lépp loo xam ne tukkee ne ci campagne bi dina leen ko jukkal ci les Talibé Sonko